mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla borom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñi di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Barthélémy Dias ginnaaw bu Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu ca mobilisation bi nga xam ne amal na ko Barth na yëkkati na ay kaddu nee na gisul ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko te Ousmane Sonko dafa xamoon que ne dina ñëw fa nga xam ne moom mooy buntu këram Barth loolu la xamle ñëw na tamit ci ministre de l'intérieur bi mi nga xam ne moom moo sàkk woon itinéraire bi ñu daal di dem déglu élément bi suñu paree daal di dellu si waat suñu plateau. dama ne il faut pas avoir une mémoire courte. moom bañ koy jàpp moom. jàpp toute sa sécurité. Je vous invite, vous de la presse, à revoir les archives. Pendant 9 jours, il a été escorté par tout mon personnel. Pendant 9 jours, jëndul essence, jëndul sandwich. Il a été escorté par mes gardes du corps et mes véhicules avec mon carburant et ma logistique. Tu n'as jamais vu dans ta vie une arme à feu. Moi, j'ai eu un permis de d'arme. maa la won fetel, maa la won nu ñuy charger arme. maa la woon chargeur maa la woon lépp tey ngay taxaw di ma yolle su la neexee wante dinaa la wax ñaari baat du man ak yow parce que man dama doon wut dëkk bi juróom-ñaari weer ci ginnaaw askan bi na ma du yow la askanu Sénégal tànn kon nag coow li lépp du man ak yow te ala kulli al man ak yow dinañ daje day yàkkamti ma la coow li bi yëpp yow la ak askanu Sénégal juróom-ñaari weer ci ginnaaw dañ leen fenn ba ñu am yaakaar ci yow tey sax wante tey lu tax ñuy sant yàlla mag ak ndaw góor ak jigéen ku la bëgg ak ku la bañ ñëpp nangul nañ la dara Sénégal kuy fen yaay seen baay fen nga fenal sa bopp fen nga lu nga xam ne du sa at te du sa génération moo tax da nga xool lu ngay jënti sa conflit ak askanu Sénégal parce que si tu penses une minute que 83 Sénégalais dina ñàkk seen bakkan muy nul ngay continuer di leen di woo ci gàtt sa rek sa da ngay fooye sa xel tey nag dama doon toog di la xaar waxoon est-ce que wax dëgg yàlla est-ce que am nga sañ-sañu def lu nga waxoon wante tu as confirmé encore que doo ñu tib kàddu wante nag lu may ñaawlu mooy ngay jël ay doomu jàmbur ngay jël des enfants innocents nga leen di yebal fii moo tax maa ngi ñaan xale yi surtout askanu Baobab xale yi suñu duggaate fii dégg naa nag tey da nga leen chifaay wante nag suñu ñëwaatee suba nag ngeen may ndox ak glace parce que ñoom soxlawuñu leen ku ñu soxla mooy ku ñu yeb ñun askanu Dakar ba taxaw ne day taal Dakar kooku la ñu bëgg a xam fan lay jaar ba taal Dakar soo xalaatee que kenn ci ñun fii nous allons t'aider à avoir encore du sang deret tu es assoiffé de sang yaa xam foo jëm ak sa ay sarax wante doo ko fi amee yow nag dañ la fal am ci yow yaakaar nga foog ne ni que mën nga nekk ak sa ay xar foofu continuer di ne da ngay nax nit ñi balaa may dee ma ne dañ la bindal ordonnance su Valda akon ma nga meew. Merci beaucoup Abdou Top ma jigéen déglu nañ Barthélémy Dias li nga xam wax na ko expliqué na sa benn anecdote boo xam ni Ousmane Sonko nee na ñëw na ci këram di jooy mu nekk ak moom 9 jours yoo xam ne moom sax moo ko aar garde corps moo ko jàngal sax na la ñuy kiiwee fetal ak lépp ndax Ousmane xamu ko xam naa ne nee na arme yooyu la gis moo tax mu dem expliqué ko ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur leen li nga xam ne aussi àdduna ko moom ne ñu doon xaar Ousmane Sonko mais gisu ko
léegi nag ay xale yoo xam ne ay innocent lañ moom la Ousmane Sonko dajale woon foofu lii wax na itamit ci wàllum pasti beeg mystique la ak loolu Barth daal dafa mel ni ak tamit Ousmane Sonko nee na li muy wax lépp dara amu ci Barth discours yi nga xam ne koy amee jëmale ko ci Ousmane Sonko bien vrai que ne ci campagne électorale la mais jéggi na daal dayoo. waaw wax dëgg yàlla Ndeya nga baal ma mais man bi ma dégloo Barthélémy Dias sama xel mi daa dem ci team immature waaw sincèrement. parce que ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ñu ngeen di nuyu ñu baal ma nag c'est vrai que ñoom dañuy def ay kii yoo xamante ne ni genre pour retanloo nit ci la mais kàddu yi boo ko déggee xam ne genre. nit ku immature rek mooy waxee nii parce que yow nga ni homme d'état nga da nga yàgg ci état da nga yàgg politique xam nga li xew donc am na yenn discours yoo xamante ne nii soo koy tenir dafa war a nekk loo xam ne lu professionnel la mais discours u xastanteeg ŋàññanteeg maa la ne woon lii ak yaa ma ne woon la lu ñu dund ñoom ñaar loolu lu passé la boobu bañ koy dund dafa neexoon parce que dañu juboo woon mais maintenant nekkatuñu peut-être si jàmm dispersé wu nañ kii na jaar na ni kii jaar na ni toxlawul ngay nettali li nga xamante ni jot ngeen fa jaar su fekkee nettali la noonu pourtant Ousmane Sonko peut-être am na lu mu ko xamal lu mu mën a wax. parce que dimbali na ko rek ku nekk da ngay wax non politique dafa warul nekk lu salté quand même. politique c'est vrai mais dañ ko def ci loo xamante ne nii ci nu mu gën a rafetlu la parce que nit yi ñoom ñoo leen di xool da ngeen am ay référence dafa am xale yoo xamante ne nii dañu pare ñaan yàlla peut-être demee mel ni yéen donc kii référé ci yow dafa war a référé wu ci loo xamante ne nii lu baax la lu bien la mais su fekkee yaa ngi wax sa wax ji indiscipline rek lañ ci nemmeeku kooku warul nekk référence su kenn pour man sama xalaat nit nag da ngay am fulaam dignité li ngay yëkkati nit ki ngay wax ne genre pasti bi nga xam te ne ni moom daf ko def mystique léegi su fekkoon lu mystique la ba nga koy ñaawal pourquoi nga xëy nekk ci sa oto ñu lay jox pasti nga koy jël dëgg-dëgg nit ki kay loo xam ne baaxul soxlawul nga dem di ko copier genre bu ngay copier da ngay copier lu baax xam nañ ni waa ji lim ne ci lu baax la moo tax ñu koy copier ci lépp nit nag da ngay am fulla ci sa bopp mooy li ma la waxoon sànq rek tu peux pas dire ne nitu mbedd nga yaa ngi ko doon xaar noo koy gisee puisque yaa ngi taxaw ci sa kaw balcon tiit ba gàddu sa sac sa yére yi nga sol sa man xaw ma man xaw ma dafa doon waaj a dem salle de gym xaw ma nu mu demee noonu chemise ak t-shirt parce que yaa ngi tiit yaa ngi kaf-kaf yaa ngi lox nga ne nit ki da yaa ngi ko doon xaar mu ñëw jaar sa koñ ba jàll te doo ko gis doo ko mën a gis parce que dañ la barricade ci sa biir kër. nit day def ci fii nit gis nga wax bu fekkee ay nit dañ lay déglu waaye yow daal xam nañ la rek yaa ngi wax rek ca kanam rek. xamuloo dellu ginnaaw yàgg mu Ousmane Sonko nee na dinañ daje waaw loolu kay le 17 lay leer incha allah nee na moom mooy borom Dakar kee nee na ko nangam le 17 dinañ xam ba xam dinañ daje wala duñu daj gis nga immaturité baaxul. nit boo nekkee mag am na yoo xam ne xale yi ñoom ñoo koy def nga leen di yedd ñu nekk nit boo nekkee mag nekk kilifa nga ne yow yaay maire de Dakar da nga yàgg politique da nga wax yoo xamante ne ni ku ko dégg dina ne ah nit kii kat borom xam-xam mais tontu la kii dafa wax kii tontu ba mu wàll la ci jikkoom jooju nga xamante ne ni xastante ka ŋàññante rek lañ fi nekkee waxuñu sénégalais yi lenn loo xamante ne nii rek man dinaa ko dégg kat ma ne ah lii man sama njariñ la yaa ngi daw di sàkku baatu askan wi di laaj majorité laa bëgg doo dem convaincre ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di askan wi mais topp ci benn nit rek ne àlla mikki yow doo ko yàbbi loolu ba kañ tamit nit ki nga xamante ne ni moom faalewu la fu mu dem ma ngay jéem a wax askan wi li nga xamante ne ni fas yéene nañ ko nar nañ ko bëgg nañ ko nas ngir Sénégal jëm kanam léegi yow demal nga contrer ko wax ne ñoom kat lii ñu nar ñun am nañ idée yoo xamante ne ni buñ ko indee genre développement dina am ci biir réew mi mais doo ko def de xam nga lan ngay def maa ko defoon nii rek maa ko jàngal tiré balak maa ko lii waaw parce que loolu nga xam ba Ndiaga Diouf di dee dañ laa fekk ak revolver n'est-ce pas am na loo xamante ne nii dafa yenuwul maanaam ñun soxlawuñu ku ñuy nettali naan man maa ko jàngal ni ñuy téewee pistolet li Modou wax léegi rek Sénégal ñun baaxoowuñu sax yore yooyu nekk su suñu ay jikko baaxoowuñu ko kon donc lu ñu baaxoowul doo taxaw tey di ñu wax ne moom parce que da ngay gónne parce que da ngay jaay ne yow booy Dakar nga da nga yor sa gang def sa di ay n'importe quoi fa da ngay wax ba sa xol bi sax day jeex sa inspiration bi yëpp ay bu gaaw a jeex yi asal misere vraiment ñi dañuy yabaate quoi wóor na yàlla am na loo xamante ne nii nit ñi leen di seetaan di leen bàyyi xel sax man vraiment ak di leen dagg di leen tegaat ci réseau yi nit ñi di ci teg seen bët sax loolu la ñu war a bàyyi parce que waxaluñu lu amul njëriñ sénégalais yi nit ñi dañoo bëgg gis nga Sénégal léegi
ñëpp a focus ci doxalinu réew mi yi nga daan gis ay affaire u divertissement sax dañ ko wàññi parce que lan ñun ñëpp dañu taxaw bëgg na Sénégal gi kat dañoo bëgg a fas yéene mu mel ni yeneen réew yi parce que bëgg nañ ko développer am nañ lépp loo xamante ne nii liy développer réew la mu ngi ci biir réew mi nañu jéem a xool gars yi xale yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ñu ngi toog di déglu plateau yi ñuy joxe xam-xam bu nga xamante ne ni du àgg ci niveau boo xamante ne ni toog ci télé yi di làkk français ak di nii wax nii mais bu ñu demee bay déglu Assane Mesere parce que bëgg nañ genre suñu réew ñu développé ko. mais su fekkee ne yow yaa ngi toog nekk fa nga nekkoon démb te xamoon ni sénégalais yi romb nañ la bu yàgg. ñoom ñoo ngi ci luy doxal réew mi. ñoo ngi jéem a xool projet 2050 bi ñu lancé keroog nu ñuy jéem a def ba fexe ba nit ñi nekk ci. yow nga nekk fii du ñu wax ju n'importe quoi. arrêtons waay. voilà merci beaucoup ma jigéen voilà Modou daa mel ni Ousmane Sonko man fi mu nekkoon démb dama ko xamul wala ndax bàtt nee na gisu ko te tamit nee na ko yàgg xamal ne dinañ dajee man ak yow nee na ko itamit lépp loo wax askan wi dara amu ci xamal na ko tamit la nga xam ne amaana xam Ousmane da ko doon nëbb xaw ma moom bàtt nee na ko pénc nee na ko teg na ko daal ci pénc mi 9 jours yi nga xam ne nekk na ko moom gàddu góor yi nga xam ne àll na ko jàppale bi nga ko jàppale lépp daal Barth wax na ko. Barth daal bàyyiwul dara Sonko. waaw léegi xam nga Barth li moom mënul gis Ousmane Sonko ndax baobab koñ yi ni mu xatee. Barth moom deuxième étage la nekkoon. maanaam mi ngi xool nag mais mënul gis dara. waaw Barth moom mënul woon gis Ousmane Sonko démb yër ba sonn gisul mu dem toogaat. waaw moom bu bëggoon gis Ousmane Sonko day daje li mu am ci nit rek génn. bu génn dina gis Ousmane Sonko non force de l'ordre nag Modou ñoom ñoo ko téye génn nag jàpp leen foofu rek. waaw léegi xam nga Ousmane Sonko bi ñu ko barricadé cité kër góor gi. day génn dem ba ci ñoom bëgg a jàll gars yi ne ko doo jàll. xam nga gis image waaw ak nu ma doon non day bëgg a dem ñu ne ko doo dem. am na yoo xam ne sax day ñëw forcer passage bi génn dox dem entraînement am gars yi topp ko. moom Barth waroon na def benn acte rek gars yi filmé ko mu génn day génn c'est que man loolu mooy sama problème en fait. mënoon nañ def benn effort rek pour génn pour ñu kon Barth kat nen day génn day dem jàmmaarloo ji waaye Barth dégg nga li ma wax du premier étage dem nga ko image yi Barth deuxième étage la taxaw ci balcon bi. waaw c'est que damaa xam ne bu mbooloo mi avancé woon tuuti police xaw a géré Barth terrasse la jëm c'est que loolu mooy aussi xam nga c'est que xam nga man bëgguma woon sax ñëw foofu ndax bëgguma di tooñ Barth ndax Barth voilà. man damay def tuuti genèse entre diggante Barthélemy ak Ousmane Sonko. Barthélemy Dias li mu wax nii. waaw mun naa nekk dëgg de xam nga muy nekk dëgg. Barth booyu Ousmane Sonko la. avant. waaye avant ak après. avant gis nga booy la rek xam nga Olof Ndiaye dañ naan mën ngaa mag sa baay mën ngaa mag sa yaay waaye mënoo mag sa mag. waaw booyu Ousmane Sonko la xam nga dama nekk booyu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa ñëw ber yoonu boppam Barth am fu mu nekk. dama nga déglu mu baax Barth am fu mu nekk mooy parti socialiste ak taxaw. Ousmane Sonko créé parti bopp ànd ak ay ñoom Diomaye ñu créé seen parti. ne ko kaay jiite ko Ousmane Sonko ñëw commencé diriger Pastef. Barthélemy Dias mi ngi commencé ànd ak Ousmane Sonko bi affaire Adji Sarr éclaté. boo fekk na Ousmane Sonko am doole bu muy am yëpp. dama bëgg nga déglu baax li muy wax li muy wax ni c'est un peu truc. da fekk boobu Ousmane Sonko am doole bi muy am yëpp. ndax am doole bi muy am moo tax Macky Sall visé ko pour arrêter ko balaa moo agsi ci moom. waaw. yaa ngi dégg. génn nañu élection présidentielle 2019. Idriss Seck jël deuxième déjà foofu y a une équation bu ñuy teg ndax ñu bari nee nañu Ousmane Sonko moo ñëw deuxième mais comme Macky Sall bëggul woon am chef de l'opposition muy Ousmane Sonko ñu intercaler Idriss Seck ci diggante bi dama lay fàttali boobu noonu. élection boobu noonu bi ñu ko bëggee contesté moom Idrissa Seck daanaka moo baare woon nit ñi pour ñu contesté ko. waaw Ousmane ak ñooñu dajaloo nañ. soo xoolee ci la Abdourahmane Diouf génnee réew mi dem ber yoonam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. ndax y avait de quoi faire une contestation defuñu ko. ñu ne Idrissa Seck mooy numéro 2. yàlla mi dara tëwul Idrissa Seck dem rejoindre Macky Sall ne man ak moom juróom-ñeenti weer ñu ngi waxtaan te bi muy rejoindre yaakaar naa il faisait 4 à 5 mois. xam nga kon boobu Ousmane Sonko dégagé wu na ba war a ñëw ci condition yooyu ci la Barthélemy ñëwee di ànd Ousmane Sonko. kon bu dama bëggoon wax par là que Ousmane Sonko atteindre woon na force bi mu waroon am pour agsi ci nguur gi léegi nag Barthélemy enfin politicien mu ñëw greffé wu ci moom parce que Barth day greffé wu rek Barth demal boppam da xam nga c'est que dama lay wax xam damaa yàgg ci champ politique bi xam comment ça se passe Barth dafa greffé wu ci Khalifa boobu Khalifa moo yor majorité
Khalifa bi mu demee ba bëgg a découvrir Barthélémy ni ci kawam la jëm si. Khalifa dafa def barrière bloqué Barth. Khalifa bëggul woon sax Barth nekk maire Dakar. waaw. Barth greffé wu ci Ousmane Sonko. léegi nag Ousmane waa Sonko. greffé wu ci moom parce que foofu la gis intérêt bi mu greffé woo ci Ousmane Sonko tuddee ko doomu ndey. doomu ndey waaw. c'est que wax bi daf lépp mu ngi ci penc bi nit ñi mën nga am. doomu ndeyam la woon de maa jege. waaw dëgg rek ñu ñëw léegi bi ñu demee léegi nag nit ki boo nee sa booyam nga nekk doomu ndeyam. mais écoutez donc bu defal lànk bu la yónnee xorom di nga dem jënd ji. waaw xaritam la woon. waaw di nga ko jàngal ni ñuy tiiree fetal parce que sa doomu ndey xamul violence. déedéet. di nga ko jàngal ni ñuy tiiree fetal di ko doomu ndey lii mooy arme ñaata bal la doomu ndey lañ koy tiiree. waaw doomu ndey man day mën naa la andi renforcer la sa sécurité nangam. ci noonu lañ nekkee woon Ousmane Sonko taxawu ko fépp. ñu dem mairie Dakar Khalifa Sall bi nga xam ne mooy kilifaam ci politique. ne Soham Wardini li mooy nekk candidat am. Ousmane Sonko ne ko Barthélémy mooy doon suñu candidat. dëgg la ñu xëccoo ci Ousmane Sonko ne leen Barthélémy bu nekkul candidat Yewwi Askan bi man maay génn beral ko liste campagne ko mu gagné kon kat moo amoon doole. Sonko. ñu def Barthélémy maire Dakar. bu ko defee maire Dakar ñëpp gis nañ ne Macky Sall mu ngi jëm si ci nu muy xañee Ousmane Sonko mu nekk président de la République. Barthélémy ñëw na doomu ndeyam dama lay tegal dil ne ko léegi da ngay bàyyi Khalifa mu nekk candidat. taxoon na ko. bu Khalifa nekkee candidat. yow nga nekk premier ministre. Khalifa benn mandat lay def. bu defee benn mandat après yow bu la neexee nga jël. yàllaay buur Ousmane Sonko bu nangu woon schéma boobu. waaw schéma bu kii la ko tegal. laa ilaaha illallah yow yaa ngi imaginer jamono bii nii bu nekkoon Khalifa Sall mooy président de la République Ousmane Sonko ci difficulté yi mu nar a nekk. xam nga Ousmane Sonko dëgg sërëx la ko tegaloon. non xam nga souvent Ousmane Sonko nit ñi booy wax ci moom dañu foog ne da nga dof ci moom wala naa mais da ngay xool mais li muy wax ni ay fee la. nga xool mu lànk loolu de moo di seen problème. boo amee beneen problème nañ ñu ko wax. loolu de moo lànk seen problème. moom Barthélémy Dias mii nii mu dem lëkkaloog Macky Sall parce que xam nañu kii mënuñ ci moom dara pour décrédibiliser ko ndax da ngay xam ne dafa am arme boo xam ne policiers dañ koy utiliser pour askan bi bàyyi nit Abdoulaye Wade daf ko utiliser ci Idrissa Seck. Idrissa Seck bi ñu jëwee affaire chantier Thiès 2005. waaw Idrissa Seck bi mu jógee ci chantier Thiès dafa am force politique bu kenn mënta natt. Abdoulaye xam nga nu mu ko détruire. nan da ko convoqué mu ñëw palais. waaw en 2007 xaw ma wala. waaw avant élection 2007 yi. ok bi mu ko invité mu ñëw palais ñu gisante ñoom ñaar mu pare mu génnee Idrissa Seck ci porte derrière bi Idrissa Seck génn Abdoulaye Wade ñëw taxaw ak presse bi def déclaration ne ñaan naa ko mu dellusi ci parti bi accepté na Idrissa Seck sénégalais yi génn ci moom ci élection voilà effectivement loolu tax élection 2007 yi gagné am ko bu ñuy sax. utiliser léegi nag Barthélémy bi mu jugee yow bu ñu demee yow ba taxaw Ousmane Sonko Macky Sall ñu jaamaarloo bu ko nekk xam fi sa morom toll nga taxaw ko ñu taxaw yow Barthélémy nga jug nga ne da ngay dem doxi tànk jàmm nga dem gisi Macky Sall jaar par Amadou Sall je sais pas qui dem gis Macky Sall pour Ousmane Sonko Macky Sall ñu toog Ousmane Sonko jamono bu toogoon na Macky Sall xale yi génn ci moom. waaw yàllaa ko dimbali rek. waaw loolu laa lay wax. ay pexe Barthélémy moo yembul si ma léegi nag li si Lamine doon wax naan loxo boo mënta damm da nga koy fóon Barth nag commencé nag plan yëpp yàqu ci la dugg na ci diabolisation léegi nag da doomu ndey ci la agsi ba fii. voilà xam nga kon ay manœuvre ah mais loolu noonu moo tante. ay manœuvre politicienne te doomu ndey doo ko def lii. waaw ay manœuvre politicienne la tegoon pour ñu jël nguur gi ci ñoom mais yàlla tey andi Ousmane Sonko andi nitam teg léegi nag lan moo fi des gis nga jàmmaarloo bi nii après gis nga parce que ñoom Barthélémy nii il faut s'attendre à tout de après ñi xaaral suba ñu demaat di tarbi Ousmane Sonko pour mu waxaat ak ñoom. non loolu moom sénégalais yi duñ ko fi seetaanee nag moo di nag. bàyyi bala nga avancé on dirait que Barth la mu bëggaloon Ousmane Sonko pour placer wu en premier yooyu moo échoué moom moo jur duel bi nga xam ne am na ci Ousmane Sonko xaw ma yàlla day xaw ma Abdou Guèye xaw ma mu jët di la xaw ma xut ba xaw ma lu mu doon Ousmane Sonko xaw ma lu mu doon c'est que yëpp ay pexe politique la xam nga lan moo gën a difficile ci politique nga jàkkaarloog état ba pare jàkkaarloo ñi nga xam ne nee nañ say doomu ndey lañ say xarit voilà ñi nga jàppee say xarit voilà xam nga Ousmane Sonko su bëggoon ay mbiru boppam dong gis nga dualité Ousmane Sonko ak Macky Sall Ousmane Sonko bu ci bëggoon 100 milliards am ko bu ci bëggoon 500 milliards am ko ndax moi j'ai vu des gens waaye yoo xam ne 1 million Ousmane Sonko la ñu proposé leen xaalis yu dul jeex moom Macky Sall
kon Ousmane je veux dire par là que bu nekkoon ité boppam rek moo ko ñor. kon Ousmane Sonko lu mu bëggoon ci politique am ko bi demee affaire bi demee ba capoté. day laaj xaalis dem France toog fa. bàyyi nit ñi réew mi mais patriotisme ak bëgg réew mi moo tax yi gis nga yii ay fait politique la ay ndëgg sarax yi lay tegal la sa camp di la ko tegal say alliés di la ko tegal parti bi nga jàkkaarloo di la ko tegal lii moo nekkoon schéma Barthélemy. gis nga tey schéma bu Ousmane Sonko boo xoon d'accord ñu andi Khalifa Sall def ko muy président bu ñu demee li daloon Moustapha Niass ak Ablaye Wade moo leen dal bu ñu demee 9 mois ñu séparé wu. Tu te retrouves dans l'opposition avec sa force politique léegi nag ñoom li ñuy def mooy naka lañ lay dindee di la dammate pour jël force boobu noonu parce que fi mu toll nii lii la koy woon mooy xam nga ñoom xam nañ ne Diomaye est le président de la République. Ousmane Sonko moo yor la force politique. seen attaque yëpp ci Ousmane Sonko la xam nga lan mooy seen objectif naka la ñuy diviser Diomaye Ousmane Sonko ndax Diomaye bu ñu ko diviser Ousmane Sonko rek Diomaye vulnérable. Diomaye moom maanaam malaanu kirlaam dafay dañ. ci Diomaye combattre ko politiquement dafay yomb mais tant que Ousmane Sonko mi ngi taxaw. Diomaye mën na fi def 10 ans kenn du ko mën a atteindre. parce que kenn du attaqué Diomaye man gisuma fenn. waaw parce que xam nga balaa ngay. li ñuy wax Diomaye dafa yaru président non balaa ngay dem ci président xam nga président foofu la soxlaa li ñuy waxee fusible. ñoom ñëpp ko bëggoon mënuñ ko am ndax xam nga mooy problème bi politiciens yi fi nekkoon que muy Ablaye Wade que muy Abdou Diouf que muy Macky Sall force boobu noonu doo ko nangoo jox kenn ndax kooku boo ko joxee rek mën naa jël sa nguur force politique boobu noonu. doo ko nangoo jox kenn gis nga Ablaye Wade bi mu ko yoree dem ba gis ne Idrissa mu ngi koy jël daf ko dindi yaa ngi dégg baax li ma lay wax Abdou Diouf bi mu ñëwee fekk fi Jean Collin mu am force boobu noonu daf ko dindi gis nga ñoom fii suñu politiciens dañoo tàmm gis nga yow bu nekkee yaa yor parti bi tu yor l'alpha et l'oméga doo nangu force politique bi kenn du ko jël yow kese yaa koy téye. ndax Macky demoon na benn instant dafa supprimer. non déggoo ma du ñu am numéro 2. parce que seen fauteuil bi rek la ñuy xool. effectivement léegi nag tant que yow yaa ngi man xam nga Diomaye lan mooy force am. te je sais que xam na ko. mooy que ne tant que Ousmane Sonko mi ngi fi nekk ci exister moom Diomaye kenn du ko laal ndax balaa nga koy atteindre barrière bi Ousmane Sonko di teg moo tax doo mën a atteindre Diomaye benn yoon. léegi tey Ousmane Sonko bu écarté woo rek Diomaye day champ bi day libre. ku yëpp ci kawam la jëm politique noonu lay doxee léegi nag bii sénégalais dañoo am chance man noonu laa ko jàppee pour man chance la pour le Sénégal ñu am binôme bii ñu nekk ci nguur gi et que pour man coow li ni yëpp ba législative rek la législative yi bu Sonko amee majorité après réew mi dina ne calme les gens vont aller travailler loolu mooy dëgg bi non loolu mooy dëgg bi. Sénégalais yëpp loolu lañ bëgg. gis nga parce que dañu sonn ci coow li. xam nga tey jii nii ñoom li ñuy jàpp mooy voilà Diomaye est très bien Sonko nitu ay la. waaw loolu la ñuy wax parce que dañoo mënta jéggi barrière Sonko bi pour àgg ci Diomaye. wallaahi bés buñ ko jéggee dootoo déggati Ousmane Sonko Diomaye rek ngay dégg te bal yëpp foofu la jëm mais fi mu toll nii mënuñu àgg ci moom ndax. Diomaye dafa am bouclier. ñu jeexalee ko ci Barth li mu wax ministre de l'Intérieur nee na ko doo ñu sàkkal itinéraire. waaw parce que Dakar amul itinéraire au fait. non xam nga moom ñu xam nga ñoom. gis mais ministre bi li mu doon bañ mooy caravane yi. non xam nga Ousmane Sonko moom annoncé na itinéraire am. waaw tey nee na fan lay Géejawaay lay dem Kër Massar nangam. jeexalee Géejawaay bu la neexee ñu wëndeelu fi biir Ndakaaru joxul mais écoutez ñoom. mais su dee côté Géejawaay lañ jëm ak Sangalkam nag ak Kër Massar. Ndeya yow da ngay kan ma fay dem. baax xanaa mi wax ne dinañ daje man ak yow. mais Modou non daje boobu daje ci mbedd bi non non xaaral daje boobu daje ci mbedd bi non non non. dafay bañ confrontation non xaar leen xaar leen yéen ñëpp gis ngeen coalition sàmm sa kàddu ñi def seen tournée ci banlieue ba pare dem nañu Pikine dem nañ fi ñu war a dem ñibbi nañu. mën nañ faa delluwaat tamit. waaw bu leen neexee mais dama ne la ndeyaa Ousmane Sonko kuñ ne politicien buñ ne Ousmane Sonko mu ngi ñëw Géejawaay 17h ndeyaa balaa 16h di nga génn Géejawaay. mais boo amee. waaye xaaral rek non du problème non dañ ko du. bëgg provoquer waaw du problème provocation dama ne la force bi Ousmane Sonko buy àndal buy dugg si Géejawaay mais écoutez politiciens yëpp ay génn mais yow ndamit Ousmane Sonko deful tuuru Sénégal. waaw ba Ousmane Sonko ba muy génn daal gis ngeen Thierno Alassane Sall fi mu taxaw yor micro di coow mais noonu lay demee parce que Ousmane Sonko force bu muy àndal buy déplacé wu mais écoutez amoo intérêt sax di dajeeg moom léegi nag le ministre de l'Intérieur il doit veiller à la sécurité des gens. voilà Ousmane Sonko annoncé na itinéraire am ñoom annoncé ñu itinéraire. ñoom nee nañ Dakar laa lañ. waaw non Dakar dafa yaatu. waaw ñoom bu leen neexee ñu ngi Médina ñu ngi HLM. ñu ngi feneen ak feneen Ousmane Sonko daal nee na
Sangalkam lay dem Sangalkam Kër Massar benn yoon la bu ñëwee ba Kër Massar Géejawaay benn yoon la Pikine benn yoon la Pikine Géejawaay lay defee meeting am bu paree meeting am mu dem ñibbi. mais Modou nag moment boobu noonu ñoom ñi ngi yéen a Dakar léegi nag bu suba Ousmane Sonko ne day dem Bignona mais bu ko defee suba ñoom ñi dem Géejawaay dem fu leen neex amul benn problème mais quand même man su ma doon def politique Ousmane Sonko def caravane du ma tase caravane pour plusieurs raisons pour sama sécurité man sama bopp sécurité ñi may àndal ak jàmmi réew mi ndax ku fi xëcc mbooloo wutali Ousmane Sonko boo demee fekk fa lu la triplé lu la quadruplé lu la quintuplé te doo ci mën dara. voilà nit nag booy wut jàmm da ngay wut jàmm Ousmane Sonko def na tuuru Sénégal amul problème ñibbisi na campagne bi ñaari jours moo ci des mercredi jeudi vendredi nee na sud bi la koy tëjee war na jeexal tronçon trajet Dakar bii nii na dem mu def trajet am keneen ku ko fekk na yaa ko provoqué. mais def na léegi dematul foofu fii lay des. moom non Ousmane Sonko dañ dem wax na ko démb nee na. day bu jeexalee Géejawaay tey pôle 8e pôle bi. après jeudi dafay dem Sédhiou la wax xaw ma fan. wàcce ba dem Bignona lay clôturer. il a dit hier. voilà léegi nag réew mi daal jàmm lañ fi soxla. élection àndul ak coow. Sénégalais yi vont s'exprimer le vendredi le dimanche prochain. li may wax daal Sénégalais yi mooy. réew mi dañu nekk ci benn trajectoire war a jël benn cap. wóolu nañu Ousmane Sonko bi ñu joxe ne Jomaay ñu fal Jomaay. liñ ñu wanagum man dal na sama xel ndax xam nga lan la. man ñaari mbir moo tax ma bëgg nit ñi bàyyi leen ñu liggéey mooy lenn. mooy la reddition des comptes. alal ji ñuy yoroon naka lañ ko utiliser muy benn. 2 une réforme profonde de nos institutions. man ñaar yooyu laay xaar ci Diomaye ak Sonko xaaruma leneen léegi nag loolu lu ci greffé wu mooy gën a ñoŋal dund bi yaxanal suñu koom-koom. renégocier suñuy contrat loolu yëpp ci réduction des comptes bi laa koy dugal. ba Sénégalais yi am niveau bu dund bu gën bi ñu doon am. may fàttali Sénégalais yi ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ñu jàkkaar lool ñooñu ñëpp yor nañu nguur ba génn koo ci yor na nguur ba génn. à l'exception de qui Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall Bougane Gueye Dany sinon ñi ci des ñëpp ñam nañu nguur. léegi nag sénégalais ñoom ñooy xool depuis 1960 ba 2024 dañoo bëgg ñooñu yoroon ñu te tardel ñu tardé gi ñu tardé nii ba xam ñooñu ñoo war a am majorité assemblée nationale wala courant bu bees bi juddu moo war a am majorité assemblée nationale loolu responsabilité sénégalais yi kese la. mais quand même li wërta wër mooy. ñi ñu andi ci guute gii. man duma leen jox sama carte pour ñuy yor assemblée. non ndax assemblée bii passé ñoom ñoo ko yoroon tu as vu ce qui s'est passé non. tu as vu ce qui s'est passé. ba léegi nii Diomaye nekk fi pratiquement 6 à 7 mois mënuñu am loi de finances rectificative. mënuñu def benn réforme ci suñu assise justice yaa ngi nii moom ay réformes yoo xam ne dafa war a jàll assemblée mënuñ ko def. institution budgétivore yu fi nekkoon mënuñ ko def ndax lan benn assemblée boo xam ne daf fi nekkoon nekk opposition yor majorité bi. te bis bu ñu fi nekk ay si dama dinañ. loolu lay demaatee gis nga bu ñu leen joxaatee majorité dinañ gis lu gën a pire loolu mooy dëgg aussi. ok Sénégalais yi nañ ñu voter pour le changement ndax dañu bëgg a dem ci beneen phase léegi nag bu ñu leen joxee bu ñu demee ba 2029 mais nattukaay bu mat la pour natt ndax ku muñ 60 ans. muy parti socialiste Senghor. PDS 60 ba 80. Abdou Diouf 81 ba 2000. Ablaye Wade PDS moom Macky Sall benn lañu. 2000 ba 2024 non benn lañu. 2000 déedéet. 2000 ba 2024 kay. Ablaye Wade 2000 ba 2012. waaw non xaar leen déggoo li mu wax dama ne. APR PDS ak Macky Sall. benn lañu. dafa mel ni Abdou Diouf ak. Senghor. parce que Abdoulaye Wade doon na wax ni socialiste yi 5. waaye déggoo li ma excusez-moi ñi nga xam ni ñu fi defee 40 ans ñoom libéraux nañu def 40 ans seen schéma loolu la woon. seen schéma moo nekkoon bu ñu Ousmane Sonko yàq seen mu këpp seen yëpp seen schéma lan la woon mooy Abdoulaye bu defee 12 ans bu ku koy utu nekk doomam. Macky Sall ku koy utu nekk Karim Wade noonu la ñu taxawaloon seen schéma ba ci Idrissa Seck ñëpp noonu la waaw loolu la ñu bëggoon def Ousmane Sonko moo këpp seen yëpp ñëpp. léegi ñooñu noonu nag mooy ñi fi def 40 ans ak ñi fi def 24 ans ñoo dajaloo ñu def fi 20 ans ñoo dajaloo ne dañ leen bëgg ñooñu bu ñu leen jox dara man loolu foofu laa tolloog Sénégalais fi mu toll nii. bu ñu leen jox dara. Diomaye la ñu fal nañ ko jox majorité. ñu gouverner. bu ñu demee ba 2029 nag Sénégalais ñoom mën nañ natt fi ñu jógee ak fi ñu agsi point final. voilà